sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay. tur bi naka la. Bassirou Ba. Bassirou Ba ran nga ci Ramatoulaye mi nga xamante ni ki démb la ko agresseur yi daal di faat fale ca Yara. noonu lañ koy nangoo rek parce que man frère am la. waaw. gannaaw ba ñu la ko jaalee di la masaw waaye tamit di bokk ak yow tiis bi ñaanal leen aussi yàlla may leen xol boo leen ko muñee yan seede rek nga mën a joxe tey ci sa mag ji nga xam ne moom moo fi daal di jóge. alhamdulilah moom ku ko xam ne nit ku baax la quoi. ñëpp xam nañ ko fi ñëpp seedal nañ ko tamit. parce que man kii lañ bokk baay lañ bokk. mais sama sœur yu ma bokk ndey baay sax day naan que Ramatoulaye laa gën a bëgg. parce que génne na ma tamit situation bu nekk saa su ma jaaxlee tamit moom laay gis donc elle fait partie de moi. je peux dire que une partie de moi est partie à jamais. d'accord naka ngeen yëgee ne rek daal dinañuy faat seen doom ji tamit service bi mu nekkoon. bon man nag chaque jour maa koy jële parce que man ISM laay jàngee. léegi su ma wàccee noonu laay aw directement jëli. léegi nag man dama nekk ci semaine de examen. léegi démb dama wàccoon ay 17 heures laa génn. après may jënd café sama père woo ma ne ma démb keroog Ramatoulaye jënd na fi benn garab léegi naa ko jëndal comme garab boobu léegi ma ne ko léegi comme ko xaw ma tuur bi léegi Ramatoulaye 17 heures laa koy jël léegi su ma ko jëlee dinañ aw pharmacie jënd la garab bi léegi si laa yëgaat jëlaat sama kayit di jàng pour 18 heures jot ma jële ko si laa jot kii ni sama appel frère mu ne ma foo nekk ma ne ko man instant maa ngi jàng mu ne ma Ramatoulaye dañ ko jam sapeur mu ngi koy jël si ma ne ko lan mu ne ma ñëwal gaaw nga géréel ma place bi nga xool après mu taal sama moto dem fit fee dem fekk ay nit yu bëri gis fa gendarme et tout ma ñëw pour dugg si ñu téye ma waaw après ma forcé ñu ne ma lanam nga ma ne kii am la frère am la en tout cas jéem naa ba gis kanam bi nu mu tëddee et tout deret bi waaw. d'accord minti service bi moom kese moom moo fa nekkoon wala am na ay yeneen nit yu fa doon nekkoon. non moom kese moo fa nekkoon. waaw. mais démb bi nga ñëwee ba tiim sama nga xam ne kii daal di nañ koy taxaw na comme daal di génn àdduna en tant que frère fan yëg bi méttit rek. méttit rek parce que affaire tamit dañ koy nangu quoi aw man dëj dama koy nangu nii mais man bii daf ma gën a métti xam nga bu doon dafa feebar sax nit ku feebar loolu waaw après da nga koy gérer mais nit koo xam ne dañ koy jamante nii nga gis ko nii sa deret quoi vraiment dëkk bi amul loi quoi lu dañ ko war a changer si koo xam ne jigéen la te man je peux dire Ramatoulaye à moitié handicapé la donc Ramatoulaye comme que ñoom ñett lañ kenn rek mënu na maîtriser Ramatoulaye ñu bañ ko gaañ jël lu ñuy jël. massa tey comme li mu wax rek Ramatoulaye yàlla dafa dogal ay cëram xaw a manqué fi mu nekk nii ñoom ñett lañu woon ñu daal di koy fekk daal di koy jam ay paaka ba yàlla dogal tey mu daal di génn àdduna ndax ki nga xamante ni jot nañ ko jàpp jotagul wax ñeneen ñi nga xam ne ñoom la àndal. non loolu amaguma ci kii information bu leer parce que man kii waaju jàpp kii nii booy boobu noonu waaw kooku rek man kooku laa dégg muy naan jàpp nañ ko mais man xaw ma woon jàpp nañ ko waaw gisaguma ko. Ramatoulaye mënuma ne nit ku parfait la mais Ramatoulaye nit ku baax la amul benn problème elle demande rien laajul dara dafa def ndànk calme koñ bi ñëpp mën nañ ko seedal ñëpp rey nañ jàmbaar si jigéen.
d'accord mais fi nga xam ne nag foofu la affaire bi amee est-ce que koñ bi dafa nekk benn koñ boo xam ne dafa wéet wala dafa. non koñ bi nag wéetul de koñ bi wéetul c'est juste que place bi fu mu nekk waaw tali bi dafa bëri circulation ay camions ñoo ci jaar et tout parce que en face place bi sax ay moto yu bëri ñoo fa gaare ñuy cag-cag si buntu place bi tamit am na benn maire bu fay jaay ay akara et tout parce que chaque jour su ma koy jëlee fa laa koy fekk ak maire bi en tout cas foofu wéetul quoi waaw cag-cag yi ñoo ngi fa woon mais maire bi jour boobu noonu je pense que jaayul waaw mais borom cag-cag yi jéem ñu xool ba xam ndax am na tur yu ko ci biir wala. moo comme nu ma la ko waxee sànq am na ko ma la ne moo jàpp kenn ki waaye. waaw kooku nag xaritu Ramtoulaye la genre dafa amoon course mu ñëw daa ñëw rek gaare bu muy gaare gis ñaar ñee yëg si moto kenn ki di génn léegi bu muy génne gis Ramtoulaye jàpp ko diree ko moom ba si biti léegi bu mu gisee Ramtoulaye tëdd noonu mu gis kee di daw mu gis Ramtoulaye dégg naa dafa rocci kii bi paaka bi mais après kee dafa bàyyi Ramtoulaye dàkka ji keneen ki dàkka ji ko ba si suufu pont bi après si la ko jàppee fekk boobu ñaari nit ñi daw nañ. waaw fekk ñee daw nañ ci moto d'accord jërëjëf ñu ngi leen di jaale bu baax di leen masawu tamit di bokk ak yéen tiis bi jërëjëf merci. jërëjëf ngi lay nuyu. ñu lay fay. tur bi naka la. maa ngi tudd Mamadou Diallo. Mamadou Diallo lan nga ci Ramatoulaye mi nga xam ne moom moo fi daal di jóge. Ramtoulaye sama rakk la. waaw ñoo bokk fii kër ga. d'accord gannaaw ba ñu leen jaalee di leen masawu waaye tamit di bokk ak yéen tiis bi yan seede rek ngeen mën a joxe tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeku. bu baax yaru. waaw xale bu baax la. kër gi ñun fi ñu dégg suñu kër fii moo gën a baax si kër gi. amul benn problème. ñëpp ka fooree. amul benn problème. man moom sama xarit la dëgg fa yàlla sama xarit bu baax la. dimanche laa ko gëj a gis. dimanche bi may xëy fii laa ko romb mu toog. après ma romb ko fii ma tooñante moom ma continuer dem. waaw ñoo bokk liggéey bi tamit. moom ñoo bokk patron. kenn ki mooy suñu patron man maa ngi liggéey HLM moom mu ngi liggéey Yaraax comprendre man fi may liggéey lañ ma woo waaw. d'accord naka la ngeen yëgee ne rek moom daal dinañuy faat Ramatoulaye. waaw man de sama benn rakk fii bu nekk fii si kër gi moo ma woo informé ma affaire bi démb ay 17 heures et quelque mais bi ma ko yëgee góob ma ko parce que man booy bi ma ko woowee si saa si damaa yëkkati sama téléphone woo Ramatoulaye ma ne ko est-ce que dëgg la jël sama téléphone woo ko sonné jëlul après si laa woo suñu patron mu ne ma waa effectivement noonu la ñu ngi nii Yaraax après si laa tëj sama place daw ñëw ma daw ba Yaraax ñu ne ma jóge na Yaraax ñu ngi hôpital Abass Ndao après ma jëlaat foo cak-cak demaat Abass Ndao ma dem foofu ñu ne ma léegi il faut ñu patienter ba suba après ñu delloo si kër gi toog fii ba ay une heure yooyu ku nekk dem tëddi waaw mais gis nga fii ñun Dalifort fii dañoo nekk fii ñàkk sécurité boo xamante ne dafa doy waar lool Dalifort fii à partir de 23h00 benn téléphone bu ndaw bu simple sax ñemee ko yor fii nga doxantoo moom waaw ñàkk sécurité bi dafa manqué fii lool muy weer koor bi tamit noonu la weer koor bi da ngay gis fi paa yi ñëw fii julli fajar sax bu ñu yoree kurus bu baax sax kurus dañ koy nangu Dalifort dafa amul sécurité dara amul fii dara ñu ngi ñaax état bi nañu dimbale si Dalifort Yaraax bi fii dafa amul dara sécurité waaw surtout dimanche yi ni làmb bu amee doo mun a génn loo yor rek booy nangu te lu si gën a métti ay xale yu ndaw ay 19 ans ay 20 ans ay 25 ans xale yu ndaw waaw. d'accord ndax démb biñ la waxee jot nga gis Ramatoulaye bi nga eggee ci hôpital. waaw man na wax dëgg fa yàlla ba léegi gisuguma ko waaw bi ma demee si morgue bi waaye daa fekk man moom wax dëgg fa yàlla mënu maa dem quoi mënu maa dem xool ko fu mu tëdd wax dëgg fa yàlla mënu ma koo xool waaw. d'accord mais bi nga ko yëgee aussi lan nga yëg ci koo xamante ni wax nañ ko ne moitié handicapé la te fi mu nekk ni ñoom ñetti góor la ñu daal di koy jàpp foqatal ko ba mu daal di ñàkk bakkan. man bi ma ko déggee ma ne ko waa ñii de daal daanaka xam xëy na dañ koo xamul man loolu laa ko foogee. parce que bu fekkente ne xam nañ ko mënoon nañ ñëw rek kenn nit rek mënoon na ñëw téye ko nangu lu mu bu doon xaalis bi lañ soxla nangu xaalis bi dem sa yoon bañ koo gaañu wala bañ koo rey
waaw mais comme nee nañ dafa xàmmee booy yi moo tax ñu jam ko loolu la waaw mais dafa xamee booy bu fekkente ne xaalis bi la ñu soxla woon mënoon nañ ñëw rek jël xaalis bi dem see yoon waaw mais booy ñun ñoo ko woo aussi commandé ko laaj ko xaalis boobu xaalis moom wax dëgg fa la man moom amaguma information bu leer quoi waaw amaguma information bu leer mais bu dee xaalis bi moo leen tax a jóg mënoon nañ ñëw rek jël xaalis bi bàyyi ko dem mais jaruñu ko rek waa doomu jàmbur yaayam moom rek la am doom bu jigéen moom rek am doom bu jigéen imagine loolu dafa métti trop waaye loolu kay situation bu doy waar la dafa métti trop waaw dafa métti trop waaw nañu dimbale si Dalifort dafa amul sécurité dara si amul sécurité amu fii waaw loolu rek ok jërëjëf